استطعت أن تتركي هذه الديانة؟ soxna si yow da nga bokkoon ci benn famille diine boo xam ne ay chrétien lañu woon te dañoo moyoon bu baax seen diine mais lan moo la poussé ba nga bàyyi ci diine boobu daal di dugg ci diine l'islam. man de wax dëgg yàlla musuma njort musuma yaakaar ne dinaa mos a bàyyi sama diine ji ma ne woon pour dem dugg ci l'islam. dama nekkoon nit koo xam ne dama woyofaloon sama dund waaw dama doon dem ci église ba di jàppale sama tonton bi fa ne woon prêtre fii ci Amérique di jàppale sama famille voilà nekk ku simple daal sama dund. man nag sama problème bi ma am problème la xaw ma défi la mooy man défi laay bañ waaw bëgguma ko ma défi daal tegal ma ab mbir ne ma lii du nangam waaw li tax nag mooy dafa am ay jullit ñoo xam ay ndaw lañu woon ay jeunes lañu woon nekk ci quartier bi ma ne woon mais su ma leen di jéem a convaincre di leen wax li évangélique bi wax li bible bi wax duñ ma gëm ak yooyu daal duñ ma gëm ma ne léegi damay lire alquran su ko defee ma desale ci génnee ci ay fautes waaw nga xam ne dinaa leen gën a mën a convaincre mais nag bi may jàng alquran c'est la première fois may jàng alquran ànd ci ak objectivité waaw sans parparloo jël sama temps jàng aaya par aaya di def ndànk daal di commencer suratul baqara di wàcc mais dama gis benn mbir bu ma yéem ci alquran ma ne lii nii lii du waxu nit lii waaye ba léegi awma woon certitude waaw mbir mi convaincre ma woon à 100% ba léegi maa ngi am ay doute mais ma continuer di lire rek mu mel ni chaque jour dafa am lu may attirer pour ma lire alquran bi ba ma àgg ci saar bi ñuy wax suratul maida léegi yow soxna si lan nga fekk ci suratul maida ndeysaan ci suratul maida ca laa dajeek aaya boo xam ne nag mën naa ne moom mooy point bi wëlbati sama àdduna kon soxna si yow jàng nga baqara ba suratul maida jàng loolu yëpp waaw jàng naa ko kay fi suñu borom di waxee a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. subhaanallah aaya bi ma ko déggee dafa mel ni dafa yëngal sama xol yëngal sama yaram ndax day wax ci ahlul kitaab plus particulièrement nasara yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gëmoon yonent yàlla Isa ñu ne ay chrétien ci maandute ci lay wax ci ñoom waaw ma ne xaaral ma daal di continuer ci njàng bi ci beneen aaya yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di ci wax naan Allah azza wa jal وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Allahu akbar bi ma gisee aaya bi samay rongañ daal di tuuru jóge samay bët ma xam ne lii mooy dëgg nga xam ne aaya bi mi ngi wax naan suñu borom nee na ñoom bu ñu gisee dëgg dañ naan yow suñu borom ñun de gëm nañ binduñu boole ñu ci way gëm yi ndeysaan man tamit ma daal di wax ci saasi yow yàlla gëm naa boole ma ci way gëm yi. لما شفت هاي الآية فعلا يعني عيوني انهارت بالدموع وعرفت إنه هذا هو الحق. يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. قلت يا رب أنا آمنت فاكتبني مع